GIE Sport Mbawor le dimanche bi nak moy don ñaarelu journée bi nga xamné GIE Sport Mbawor mi ngi koy dawal fofu ci diwanu Dakar ana yeen équipe ñoo ci fasiyene laalé ay Ngarraf mom mo ci laalé ay Disso bu Mbadiar ay pep manako GIE Sport Mbawor takusan gune woté nga ko gon gune woté nga ko waye bi ben du melni mom manako ay Mbadiar ak Ngarraf fofu lañ dan dajé ci diwanu Bandeñ fofu ci Mbawo amane ngon gune ki amal nañ ko fofu bëggal nañ bataay ñi nga xamné ñoy bëggé football ay Ngarraf don équipe bu mat man limi def star kan la waye ken du ay Disso bu Mbadiar maneko bañu mujjé laalé fofu ci terrain bu Bandeñ Mbadiar mo mujjon ci kawam ci ñetti bal ci ben ak dimanche kon nak maneko domi Mbawor yi nek fi ci diwanu Dakar amat ci nak dinañ ko amale fofu ci stade municipal entrée unique 1000 francs amane ka kon nak yeen domi Mbawor yi yewoo fi ci diwanu Dakar neena ko li moy affiche bi ngeen don xaar buñ leen ko wax ñaari yoon nek wa park da di ñew tok amane ko domi Mbadiar di tej magasin yi ñi jigo ci université yi ñew fi nak ci stade grand yoff ngir da di sétane yoy le match tournoi GIE Sport Mbawor nak dañ ci and ak suna sponsor mané moy sun partenaire yi nga xamne ñoo ñu yag di gungé di ñu dolel bokku na ci TBC Touba Bichri Création amane ko TBC ñoo ñu nak ñoy stylist yu magi lay lay la lu ñu ñew rek da fay rafet ma sha Allah ak ñoo xam tendance ba paré né na la lepp lu ñu ñewal sur mesure lay doon ñi ngi fofu ci Cambrène Tali Jagambay numéro bi 77 318 57 64 bokku na ci nak suna sponsor Ousseynou Lay Production amane ko promoteur bu mag ba ngoko l'ami des lutteurs l'ami des amateurs de lutte ak ko koy borom takusan yu magi amane ko bokku na ci aussi nata ngom Mbawor Production ak ku len xam xam ne ci ay takusan yu mag waye ko xam Mbawor Production nak xam ko aussi nak ci bes yu reuy ma sha Allah ak bokku na ci suna sponsor ak mur du service waw mané ko yeen ñi soxla sable yeen ñi soxla gravier néna volume bu ngeen bëgg rek ak mur du service dañ koy dektel ak képp ku yëngu ci BTP bis bo jokk ak ak mur du service bëgg ay waye bokku na ci suna sponsor Prokhan Fer PF mané Prokhan Fer ginnaw ba mu ubé boutique bu mag fi ci diwanu Dakar sawru ngay nek fofu di doxal lu ngeen bëgg ci fer mu dektel leen ko dafa ubi benen boutique bu mag fofu ci diwanu Pout amali gey nek fa di doxal Prokhan Fer ñoy wa kër Cheikh Adama Gueye man ngeen jokk ak ñom ci 77 531 30 60 wala ngeen jokk ak Malick Gueye mané ci Pout ci 77 709 72 23 donc le grand prix le dimanche ak san ju mak ci deuxième journée tournoi GIE Sport Mbawo ay Ngarraf mo ci la lek ay Disso bu Mbadiar ñaari équipe yu mak yu man bëss mi nante lol ak ñoñu buñu footballé day neex buñu ambiancé da ngay contat mané ko kon nak rendez-vous ba ngop di rendez-vous sport mané ko les fans du foot amour du sport bu len ko kenn wax ñaari yoon le dimanche